ngi leen di siyaare te di leen baalu àq te di leen baal àq te di leen ñaanal seen tànk yi muy tànk dolliku si yéen atam ànd ak mucc ak mucc li ànd ak wërsëgu yaa te ànd ak jàmm da nga xam ne ñun de tun nañ si wax ci bis bi dara waaw sët lañ waaye nag yaa fi leen dëkkoon te am na lu bari luñ fekk doomi Séméña yëpp ñëpp ñu xamoon kon moom wax ji mën naa bañ a bari waaye ñu xam daal xamuñu Méñaaw waaye doom yi ñu fi taseel te kenn ci doom yi jur ñu ki mu taseel nekk muy doon xale bu Séméña di si Mbir Matar si bàyyi topp ko comme mat la woon koo xam ne mënu su koo jam ci genn wet genn wet mënu su koo jam ko borom xam-xam bu bari ba nu ko jaamu yàlla di liggéey ak jàngale doom yëpp itam ñëpp ci jàngale la nekkoon doom yi am léegi nag si Modou Matar moom nag am na sax ku ma doon waxtaan di ko laaj maam xam-xam bi fu mu ko doon jàng ñu ma lépp bàyyi ma ko jàngal benn noor liggéey boo xam ne dem mbir na yaakaar naa ñeenti weer la fa am wala juróom-benn weer xam daal am naa amut am at dem mbir si la doon fa dolli waaye li mu xam lépp ci bàyyi ma ko xamal ku ni mu jamono ni mu bokk na jamono nag moom te jamono nag ñu ko respecté woon lañ ndax daañu fi ñëw kenn ci doomi suñu tuwaay ñëpp menam suñu moto àlla moo sa gis waaye doomi si yëpp ku nekk ñëw nga fi doomi suñu tuwaay yëpp ku nekk ñëw waaw jigéen ñi daañu fi ñëw yu góor yi daañu fi ñëw waaw di ko fekk si waaw ndax ñooña ay doomi bàjjan nañ ndax seen Méñaaw mooy seen nijaay seen Méñaaw ko jur kon daa mel ni kon moo doon seen doomi nijaay. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay ziaraat bu baax dañoo gis ne ku ne Kër Méñaaw rek sa xel dem ci alxuraan. waaw taxawaay boobu si Méñaaw amoon ci alxuraan gis nañ ne njaboot gi sët yi taxawaay bi mel lañu am ku mel ni yow mi ñu xam la jant ma waa nga yor fa daal alxuraan di jàngale am ko seef loolu nopp yowaat fii ak kër ñuy laaj taxawaay boobu daal nan ngeen gisee yéen njaboot gi ak sët yi ni ngeen taxaw alxuraan ba tey. waaw ñun de luñ si mën rek dañ ko ci def ba bañ fiy jógee buñ soññee itam képp koo xam ne ci nga bokk ci nga ñàkk ndax liggéey daa mënta ñàkk te benn liggéey bu gën a màgg jàngale amut ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ki gën ci ñu may kii jàng alxuraan te di ko jàngale kon moom métier benn métier ko nit ñi ne dañ ne boo dee jàng mu yàgg ñaan nga war a bàyyi njàng ma dem wuti métier waaye njàngale métier la boo ko toppee ba la ñu war a xam nga xam ko loolu la nga xam ne métier la te moom day teral fii teral la fee waaw jàngale rek moom daal moom lu ko lañ xam jàngale dem ci tool yi waaw xamuñu leen waaw xamuñu leen kon gis nañ ne daal mel na ne Touba moom daara jàng ko waaye fii tamit moom mooy bërëbu jaamukaay yàlla bi ak bërëbu liggéeyukaay bi waaw fii de mooy ne kër gi moom daanaka boo xoolee xam ne bërëbu liggéeyukaay la waaw kon daal kon gis naa ne da ngaa boole jàng rek jaamu yàlla ak liggéey waaw loolu rek loolu nga xamuñu leen waaw loolu rek nga xamuñu leen waaw jàngale ak liggéey ndax moo fi nekk leen nekk leen dafa nekk lu nekk maanaam du lu wér waaye liggéey daal mooy li nga xam ne mooy wér boo ko boolee jàngale nag moom daa gën ci métier yi daa gën ci métier yi kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dox di xent si loolu ñoo ngi ñaan suñu borom tànk yi ngeen dem ak yooyu dikk yi mu def ak njéggal te bañ ci leen toppati dara waaw jéggal boo xam ne day sar waaw dafa ne am comme moo xam ne bu ngeen dee ñëw ku nekk dana mën yor ataam ñi ngi fekk seetam ku nekk yor ataam te bakk borom Tuubaa moo ànd ak wér-wér bi bakk borom Tuubaa waaw seen suñu bokk di ngeen yoo xam ne mën ñoo tàggu ñoo bokkoon dëkk ndax Kër Mandoumbe Boye ak Kër Méñaaw
ñoo seq tool ñu tool yi ñu dugg kon benn lañ kon benn lañ. jërëjëf mu nekkoon suñu Xaadim Sylla fii ci kër Mañaaw Sylla di ñaanal mbokki jullit yëpp dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi màggal gi ñu ngi ci bëccëgu màggal ci yor gi ñu doon waxtaan ak suñu Xaadim Sylla bu Touba Jannatul Mahwa yor fa daara alxuraan di jàngale waaye am positif lool daal di defaat fii beneen daara ci kër Mañaaw Sylla di fi yar di fi jàngale waaye di fi liggéeyloo ay taalibe ngir ñu am ngërëmal Sëriñ Touba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu àndoon ak Alaaji Jaaxo ci caméra bi fii ci kër Mañaaw ñu ngi siyaar bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf yaay jëwriñu waañu suñu Xaadim Sylla fii ci kër Mañaaw Sylla ñu gis taxawaayu liggéey bi ak jàpp ndal gi ñuy laaj taxawaay beeg sa diggante gone yeeg liggéey beeg sëñ bi nu mu demee. asalaamaaleykum sëñ bi ñoo leen siyaar bu wér sëñ Bara sëñ Alaaji ñoo leen siyaar bu wér loolu ngeen wax noonu la demee fii ci kër Mañaaw nag suñu ma ci laajee war naa mën a toon ndax fii nga gis nii fa laa juddoo fii mooy sama atu baay fii laa juddoo kon nag war na ma ci am lu ma ci mën a leeral tuuti ginnaaw loolu ma leeral leen ci ginnaaw ci sëñ Xaadim Sylla nga xam ne mooy suñ lépp moom la li sëñ bi wax léegi am na lu mu ci bàyyi ndax sëñ Xaadim ku xam yéeneem xam taxawaay ci lépp lu baax ku ñëw rek na la wóor ne moom teg na la fa mu war a teg muy gone muy mag muy ndaw soo gisee jataay bi ni ñi fi ni war a nekk ñëpp fekke wuñ ko war nañ ko mën a ëpp mbooloo mu toll nii war nañu mën a ëpp ay ñëpp ngi fi waaye am nañu fi newul lu waral loolu mooy ak mbaaxaayam ak màggaayam ginnaaw loolu dëkk bi nga xam ne mooy Kër Mañaaw Sylla foo wax ne Kër Mañaaw Sylla dañ lay xoolaat foo ne Kër Mañaaw Sylla ci àdduna dañ lay xoolaat dañuy yaakaar ne yow kàng foo di nga war a doon te ñëpp sax moom lañ doon ndax màgg gu màgg xam nga ginnaaw loolu ñun ñoo leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen def lii parce que lii ndawut am nga seen yéene moo tax ngeen def ko mën na ngeen ko bañ a def su la neexoon ngeen yor seen téléphone ñëw jël ko waaye di ngeen yor seen rajo ak seen ak seen télévision ñëw di ko jël kon loolu luñ rafetlu la Alaaji ñoo leen di ñaan ñi nga xam ne ñooy suñuy mag du suñuy rak ndax ñoo bokk lépp man nag daayira man wax dëgg su ma waxee sama dëgg rek lu tuuti laaj ndax réunion yi ci am yëpp war naa koy fekke waaye lu yàlla dogal la ma war naa ko mën a fekke jamono yi ne mais lu yàlla dogal la waaye nag loolu moom teewul daal taxaw ki nga xam ne moom lañ ci war a taxaw ba fekk suñ ñi ci kaw suuf lépp loo xam mi ngi am Kër Mañaaw surtout muy ci kër si Xaadim Sylla taxawaay bañ ci war dañ koy taxaw mat sëkk ñoo leen di ñaanal te di leen sant ci leen gërëm barke Sëñ Tuubaa. ñu ngi lay siyaare waat baax a baax yaa nekk fii ci waañ wi ci berne yi nooy waajale waañu tey. moo koy waajale xanaa toppatoo leen rek toppatoo bu baax a baax li ci war lépp danañ ko def Sylla Ngaari Baye Daam yaa ni moom bu ñu dund ak bu ñu dee lépp yaa ni moom sëñ Xaadim yéenul kenn lu bon lu taalibeem du soxla sëñ Xaadim nga tey ba suba amul lu may moom yeneen yaakaar àddina ak àllaaxira Sylla Ngaari sant waa daayira bi nag maa ngi sant di leen gërëm mag laa waa nag dañ maa jiital lu ñu def ñu ne ana Kumba Faal ma leen maa ngi nii kër ga sax lu ca mën ne sëñ Xaadim wax ana Kumba Faal jiital maa ngi nii sant naa leen gërëm naa leen sant maa ba Sylla ma ci àllaaxira nga xam moom lépp mooma lu war rek mooma sant naa leen gërëm naa leen yéen waa daayira bi maa ngi sant di leen gërëm jërëjëf noonu laa ci xam waaw koy jaaxu may maa ngi leen nuyu yéen mbooloo mi ñëpp di leen siyaare di ñaanal sëñ Xaadim mu yàgg fi lool te am wér waaw di wax ne màggal gi moom wax dëgg yàlla macha allah wax ñun moom dañoo am loo xamante ne nii dañ koy dem moom fuñ toll di ko tiitaroo muy sëñ Xaadim Sylla ndax baax na baax koo xamante ne nii baax gi yëpp mënu su koo wax nañ koy bàyyeeg yàlla rek te di ko ñaanal suñu borom yàggal aw fanam wéral ay cëram ba mu yàgg ci suñu kanam ci barke Serigne Touba ñu dund bay màggal ay ati at ci barke Serigne Fallou wax dëgg yàlla baax na oyof na yaatu na màggal gi lépp wax dëgg yàlla lépp matale la xam naa kun fi dàqulub daal di dàqanu ko macha allah wax dëgg yàlla kon nag ñoo ngi koy ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi te may ko wér di ñaanal seen Muntaxa mu yàgg fi lool te may ko wér di sant sama mbokki jigéen yi ñu ko àndal nag wax dëgg yàlla jàmbaar lañ at yi jot ñoo koy ànd maa ngi leen di sant bu baax a baax dolli la xasaayo rek te ñun xam ne ñun luñ jëmee ci sëñ Xaadim rek dañ kanam lañ ko jëmee waaye du jëm ginnaaw ndax sëñ Xaadim moom dañ koy bàyyi yàlla rek te di ko ñaanal waaw jërëjëf ويبدل
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي عسى وإن اليوم سوء توسلي له بأسماء سوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب سل على الذي به تجيب واقبل به نسمي حسا يا كريم وحمل من به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاه عيسى واخيني دنيا واخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليعب إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أقي النورين وبهلي والد السبتين هب لي في دنياي ما أخرايا النور والخلو والمسايا بحق طلعة وبالسبير وحق زاد النجني من ضيري وبسعيد وابن خوف النجني من كل ما أخافه من فتن وبأبي حبيدة اجلب ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بحق عبد الله نجل الهم أي ولد الحباز كسر علمي بحق عبد الله نجل حمراء هنيك شرابا ما يجر ضردا وبابن مسعود وجاء ابن سلام خن البلاء وضر هين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وأمسة عنيك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر صف السواهر يا محض مائري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البسر والتكريم بجاه فاطمة أبتم نفسي عن كل ما يجرني لعبسي وبرقية وزينب اكفني أطرد والهجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم بأوس بن حامر وعرمي واقي مسروق تقبل كلمي وبالربيه وبجاه الأسود حبل استقامة وخوم أودي بحامر بن حابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جد لي بالغفران والسعادة والهلم والحمل والهبادة بالحسن البسري عبلي الورى والانسلاخ من حوايا والبدى وبأبي هريرة وببلال وبشعيب رب جد لي بنوال وتات اقبل وصفني من داء سرا وجهرا بأبي الدرداء بحرمة المقداد ثم خالدي وبسبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين حمراء خلي مكرا وسقا وقررا بحق قائد المجاهدين هلين الذي أعان دينا بحق زاد وبحق روى سدني تمسكا بوسقاه روى بحرمة القاسم ثم خارج سدني يقف المجتبى المناهج وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما له تناهي وبسليمان خنيه كيد العين وكيد خيره وكن لي معين بأمنا خديجة حبل الأمل في الحلم والأدب رب والعمل بأمنا هائسة خني ما يضرني في الأراضين والشماء بأمنا حفصة البين أبد وبينما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب سي ما سعر مني وما بتن وجها لي وسر بمالك وصافي وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل حبل النعمة ونفية مثل قيس كرما بجاه إسرافيل حبلي اسما ولتكفني أهوال يوم القمة بجاه عزرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكذا بعد رهيل وجل توسلي لمن يدعو به
سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والهناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت الرب والعذاب وبالبشارات وبالشرور عند مماتنا وفي نسور وصليا وسلما على النبي وآله مع سعاب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سعابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واحد به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين waxi murid dang ko amin billah sama rek waju waaw waaw seigne Cheikh Salam sama ñaaw xam nga jëm ji moom nee na loolay waxi murid maanaam jëm ji daa mel melokaan boo xam ne du ma doyal ci moom yàlla xam ne dama ko bëgg ci sama xol ndax man dara niru mu dul sëñ Touba ak ko murid te loolu rek laa gis ci moom loolu dang laa ko jàpp ndax amul dara lu sëñ Touba boo gisee xéewal yi ne gàdd fii lépp xasiday sëñ bi ak jëfi sëñ bi ak sëñ bi léegi la ko sëñ Mourtala doon nekk li fee bi ñu andee xéewal yi mu ne ma lii de jamono ni yan fii nekk jafe woon na lool booba laa ko fi am ak ci faay loo xam ne dara du ca dem ak ci rek buum ma ne ko nag xasiday sa maam yi ñuy jàng ak alxuraan bi ak barkeb sëñ bi moo fi andi lii fu dara nekk te neex rek sëñ Touba ko fa def te bu ko kooka werantee dana ci am lu ko naqari yàlla na nu jàll jàppale ban gën koo bëgg gën koo fonk gën koo jàpp ndax amul lu dul moom mooy suñu lépp waaw dëgg la sëñ ma ñaaw sëñ Touba cëral na ko ci boppam waaye nag lépp sëñ Touba waaw ndax ku ne ba nga demagut ci moom ak ba nga demee ci moom xàmmee nañ ko kon nag nañ sant bu baax te xam ni yàlla sunu borom defal nañu loo xam ne lu nu jomb la ndax kenn koo ci xam ne da nga ko nuyu loxo ya wow daanaka amatut te lépp xéewali sëñ bee kenn ku ne la nga bëgg da nga koy def la nga bëgg a faj say aajo yëpp da nga ko faj te sonn sax doo ko def loolu sëñ Touba mi nu ko may nan ko xam te jàpp ko waaw ndax sëñ ma ñaaw ku baax la ku ñëpp dégg la ci alxuraan lekk lu ne woon ba ko sëñ Touba téyee njëreem it mbaar la ko defalan di ko topploo ay kaamil ci loolu la nekk ba sëñ bi yeewi ko waaye am na bis boo xam ne sax maanaam dañoo wax ne maam Cheikh Ibra dafa jaar ci moom ne ko saabu la sëñ bi yeewee da nga jaar fa man door a dem bi ko sëñ bi yeewee mu ñëw jaar ci maam Cheikh ni ko ma ñaaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko nun de nooy taalibe sëñ bi waaye yéen ñii de yéen la sëñ bi nawloo ndax nit ku ko nawloowut doo jël ci ak njabootam kon nag loolu it war naa tax ba nun nu am fun teg sun tànk fu wér xam li nu sëñ Touba defal ndax lépp sëñ bee waaye jëmm jii de moom day ñaan mu gudd fan ba lu mu bëgg a def rek mu def ko ndax kenn du ko seen di werante lu mu doon ku ko ne jàkk rek da nga xam li ne ci moom te it man wóor na ma ne nii ma ko bëggee nii la ma bëggee ndax xam naa ko ci moom xam naa ko ci ay doxalin nag moom man te baayam mooy sama mag di sama xalifa ma fonk ko lool nag ndax baayam nit la koo xam ne mboolem nun ñi nga xam ne nooy am rakkam te ne kër ma ñaaw lépp loo xam ne bëgg nañ ko caa dugal maanaam dana ca ànd ak nun balan ca bëgg lépp nu am ko te bu ko neexoon mën na nuy gàntu mën na nuy yàqal te defu ko lépp luñ bëgg dana koo defal yéen ñi fi teew ñëpp nag te nga xam ne bis bi leen fi andi ak jëmm ji na leen xam na leen wóor ni ki leen fi andi moom jar na ko sëñ Touba it jar na ko bis bi it jar na ko yéen ñëpp nag na ngeen ko ñaanal te ñaanal ñëpp rek yàlla gën a faj aajo yëpp rek sëñ Touba sax faj na ko ba noppi waaye mu gën koo faj waaw yàlla mën na ko ndax yàlla lum la may lum rëy rëy denc na lu ko ëpp te mën na la koo may te suñ sëñ bi noonu la doon doxee lu mu mas a am duutu ko geesu day xool la ko gën a kawe ba yegg fi mu yegg mel ni mu mel nga xam ne kenn melut ni moom loolu ak cëram ci maanaam li ko may mooy loolu lu mu am rek duutu ko gis ab murit lépp lu mu def ba noppi na ko won ginnaaw te la ne ca kanamam mu jàpp ni ca la aajoom di fajoo yàlla na nu yàlla boole dimbali wax ji moom buñ ko toppoon ba suba it wax rek lay doon te cant mënta weesu sant nañ la bu baax waaw jërëjëf mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñoo ngi sant sëriñ bu baax sant Seexul Xadim
tawféex ji mu ñu defal ci def ndimbal ci sunu maam ji ne wax Serigne Mañaaw Sylla xéewal gu mag gi mu ko defal dimbali ko ci boppam ci coobaree boppam ak yërmaandee boppam ba bis boobee dox ba yegsi te amoon ci ndigalul Serigne Saliou nga xam ne moom moo ñu waxoon ne bis ba nga xamante ni sëriñ bi teere woon na ko sëñ Mañaaw ganalee ko woon bis saa bu dikkatee nan ko ci fàttaliku ndax dafa mel ne moom moo waxoon ne bisub naqar kenn du ko fàttaliku jàppaloo ñu bisub cant googu wax ne cant googu mooy dox tàmbali suñu kilifa yi ba yegsi ci ñun ñii ñu ngi ñaanal sëriñ Mañaaw Sylla mi nga xamante ni mooy xalifu sëñ Moustapha suñu borom bàyyi ko fi tey gëleel ko ay naanam ak yéeneem bu baax a baax tey sant suñ jëwriñ sëriñ Sidi Sylla mi nga xam ne mooy njiitul daayira bi almanahilu saafi du kulli samaan ak sëti sëñ Mañaaw yëpp nga xam ne samay sang lan samay sëriñ lan ak seen maanaam soxna yu tedd yëpp ci njàmbaari gën njàmbaari seen bisum maam bi ak góorgóorlu gën a góorgóorlu ci sëñ Tuubaa ba bis bi mën a toll fii maa ngi sant sama cantu bopp cant goo xam ne la ca war a teew lépp teew na ci suñu xol ko sant Seexul Xaddim ci tawfeex ji ñu defal ban xam ko bu baax ci suñu diggante ak njabootam gi njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni saa buñ gëstoo gis leen ndax damay faral di wax ne ñun ñu mujj ñi day war na góorgóorlu bu baax ndax suñu maam yi day toppoon nan Sëñ Tuubaa seen kem kàttan ba am ca tawfeex suñu bàyyi it topp doomi Sëñ Tuubaa yi ba am ca tawfeex ñun ñii seeti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom lañ jamonoonteel it ñun ñoo wecc Sëñ Tuubaa ci ñun ñooy sunum Sëñ Tuubaa ñoom leen gis ñoo ñu taxaw ñu leen ñaanal baax suñu borom defal leen lu kawe seen jot ba defal leen loo xam ne seen xel sax eggut ci xalaat ko ba di ko ñaan ndax lii ne ci loxo yi nit ñi ba koo gis ne Sëñ Tuubaa ko fay def kat na ñëpp maa si xam ne Sëñ Tuubaa des na lu gën loolu lii nit ñi gis sëñ bi des na lu ko gën fuuf kon loolu ñu ngi ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawfeex baax a baax a baax ginnaaw loolu ñuy soññ suñu bopp di soññ suñu mbokki taalibe yëpp ci ñu doolee góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax loolu dong moo fi nekk moo fi am njariñ damay joxe misaal ci ñi ñu wooyee ay seex kenn ku nekk fa nga askandoo ñi ñëw ci Sëñ Tuubaa rek lañ xam seen doomi baay yi ñëwut wala seen baay yi ñëwut kenn tudd leen kenn tollu leen kon ku ñëw ci Sëñ Tuubaa feeñ kon maase góorgóorlu liggéeyal Sëñ Tuubaa te moytu xew-xew yii xew nga xam ne ñu ñàkk maanu gi ci njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn ku nekk di jëm a waxtu wu nekk ngay jëm a di lañ mat seeni mbir ak lijjante suñu yónnee ko ci ñoom day dun suñu morom ñoo ñu gën fuuf tawfeex jun am day seen maama tax ñu am ko kon day jëw gii ñu nekkee di jëw gaa yu baax yii njabootu Sëñ Tuubaa gii nga xam ne ci alkaani rek ak toroxtaange rek la ñu jëmee kon day buñ goree day war na noo góorgóorluwaat ci ñoom sunu kem kàttan képp koo xam ne nee nga Sëñ Tuubaa nga yaakaar lii xew de war nga cee fexe boo ca bokkee génn ci boo ca bokkut nga daw ko sa téeméer loxo waaw ñoom day seede ci ñoom lu baax rek am njariñ leneen amut ci ñoom njariñ waaw ndax day nit koo xam ne day xamoo diggam boromam nu mel kooku day di jéem a xool ci moom dara ëpp na waaw loolu nag mooy li ma ñor ci wax jëpp mooy ñu gën a wagar njabootu Sëñ Tuubaa gi waaw gën leen a teg fa leen yàlla teg ndax ñoom day da jàpp naa ne am murit bu dee dama wax dëgg la bu demoon ba gisatuñ kenn ku ne xooli sëñ bi benn liir bu jigéen ñëw jamono sax danoo war a dem jàpp ca moom wagar ko ba bu gaynde tëboon fee jëm ci moom bala koo laal lekk dañuy lekk ba mu jeex waaye du ko laal mukk de suñu digg ak ñoom war naa wees sax foofu waaw kon maa ngi ci soññ sama mbokk taalib yëpp ci lii xew ci lijjanti gi ñu lijjanti jaww Sëñ Tuubaa gi ñu bàyyi ko te wagar leen ñoom duñ suñu morom waaw kon ñi ngi sant ñëpp loolu rek moo ma ñoroon ci wax ji ñu ngi sant ñëpp njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xam ne teew nañ fi ak fii ni mu soree loolu ñu ngi leen ci sant waaye nag cant geet ñu ngi leen fàttali rek ne ñun alali Sëñ Tuubaa lan niñ Sëñ Tuubaa moomee ñoom noonu la ñu moomee ndax ñoo wecc Sëñ Tuubaa ci ñun
te nit ki fu àllam nekk day lu mu sori sori war naa xam ci loolu lu mu doon te loolaat moom xam naa ne moom lañ jàpp seen jéego yi rek ndax seen jéego yi jomm nañu waaw kon ñi ngi sant ñëpp njaboot Sëñ Tuubaa gépp ak doomi seex si fi ñëw yëpp ak mbokk taalib yëpp ak soppee xarit yi ak suñu waajur yi tedd yi nga xam ne ñoom ñoo jaayante ak Sëñ Tuubaa ban mën a egsi fii ñu egsi ndax njàmbaar amul ku ndimbal rek am kon ñu ngi ciy sant sëriñ bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk taalib yi nga xam ne ñoo fi ñëwit yor télé bi di wane mbir yi ñoom it ñu ngi leen sant bu baax a baax te ñaan seen liggéey bi jëm kanam bu baax a baax a baax dema ba fu ngeen bëgg mu egg fa rek mu kawe njort mu egg fa kawe njort waaw yàlla nañu ko yàlla defal baax ci barke Seexul Xadiim Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf